bu leen fàttee abonné te bës ci cloche bi ngir lu nu dugal ngeen mën cee jot incha allah. gëmuma sëñ Tuubaa ngir diw damaa xam ne dëgg la. bismillahi rahmaani rahim. xasida wolof yi tagg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. ku lay sàkkalum kem tey xanaa àndul ak sa boom. ku ànd ak sa boom day wax ne yow mii xamoo moroom. ku lay sàkkalum kem tey xanaa àndul ak sa boom. ku ànd ak sa boom day wax ne yow mii amoo moroom. ku taaru ndawam géy wéy te gàkkul ba cëg magam xanaa nit du gàttum xel ba koy sàkkali moroom. te feeñaama shar'in laqwam shash ci ay jëfam ak i pas-pasam gàkkul xanaa kay amul moroom. te fiirug tubaab bi aama jëy shash te saalitun te waxti fa luñ koy reexe kookee amul moroom. ka daa dikku nattu bi yàlla tey sant kay gërëm te duñ jégg muy jàmbat xasal kii amul moroom. ka daa wopp bañ yaakaar ne day dem te muy taxaw di kabbar ci biir woppam sa kooki amul moroom. ka daa woor ba tunjey fet muy gàntu ak ndawal ak ay dëddu naanuk njariya nee leen amul moroom. ka daa fokk di wajhillaahi tey jàng kay zikar bu góor ñey nelaw muy julli kooki amul moroom. ka jeexal dundam ci jaamu ak way muhammadan di roy sunnatil muxtaari kookee amul moroom. ka jóg tàbbi géej dil seeki ndam seexalaw ñu ñam te fab aw safar jébbal ko réew mi amul moroom. di bégloo ku mer tey dab ku koy foñ di fab ku bon defar koo defar bam jekk mu seexal amul moroom. ka daa dikku nattu yàlla boobee te jàmbatul gërëm atte yaag pas-pas ya kookee amul moroom. ka daa dikku nattu yàlla boobee te jàmbatul gërëm atte yaag tiisam ya kookee amul moroom. ka tàggu njabootam génni njëndéem te geesuwul ba xëy dil si tuubaak daaru nee leen amul moroom. ka songoog tubaab bi at yu day nii te daanuwul bu leen koy wutal am kemoowul xamul moroom. gërëm leen boroom suunu ndam yépp moo ko jël te juuyoowul ak yónneen xanaa kon amul moroom. ka kabbar ci lëggum géej ga kabbar ci jéeri kay ku koy sàkkalam kem juum na waa ji amul moroom. te wéetal boroomam indagal waa wa baafilin te sàlloo durus xuraan foofee amul moroom. jumaa jee fa Jurbel ak jumaa ji mu tëdd tey fi Tuubaa ku leen gis war ne ëskey amul moroom. te doomam yu baax yi koo ci gis fas ne moo fi gën ci ngay xam ne seen waajur wa tuutul amul moroom. ku jur Mustapha ak Faajiloog Baara am na ndam ne naa bas borom xam-xam bas baayam amul moroom. kafal yaari Ibrahima ñuy fenk jëm ca kaw te ñooy Ibra Faatee Ibra Faalam amul moroom. ka daa wubbi ab xol def ca leeram yu dootu fay na ngeen àndandoo sargal ko Bamba amul moroom. ka daa ubbi ab xol def ca leeram yu dootu fay na ngeen àndandoo sargal ko Bamba amul moroom. ku seetoon ci man mim fattu maa ngi di way wolof di way sax arab xam naa ne saawaay amul moroom. jëlal say bagaan taataani waa meem ya fu yoral bu naax saay ku taataan kiiru Bamba amul moroom. te ñañ kaw ña ak ñuñ suuf ña xam nañ ne moo fi gën ña daa dem ci péeyu bi yàlla nee nañ amul moroom. tubaab yi ko jàppal yóbbu ay xat te faatuwuñu ña ngay seere kenn Bamba nee nañ amul moroom. jaloorey Sëriñ Tuubaa di kéemaan bu dootu fay da ngay xëy di yéemoo yéemu cëy amul moroom. ku ànd ak ña dem des feek ñi des mel ni fadduwul ku am xel waroon caayéemu Xaadim amul moroom.
te kenn séeruwul askan su làmboo la Bamba yor xanaa yaa di xejjum yàlla yow kay amoo moroom xanaa yaay dono bi yónneen te yaa doon Baabakar ca wéetal ga ak farloom ga xaadim xamoo moroom te yaay mujizaatu mutaaha yaa doon wan Omar ca dëggoom ga ak pas-pas ba yaa ñàkk yow moroom aboo sibtiyil muxtaari yaa doon xam-xamam te yaa doon njàmbaaram ga bakkul xamoo moroom te yaa doon Zul Nuurayni Usmaanu yaa ko roy dono gaay yàllaa ngi te lii wóor na sun boroom kiloo doon cër yaa ndam ya tey jëf ba am cëram bu kenn mës la xam moo tax manaa koy amul moroom ma far noppi sax man baas bu may jiima lim ndamam ku koy lim du jeexal mukk xat moo amul moroom